ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay waaye Alliance Birame di xam naa ni xale bi nga jël borom jël bu rëy bi ah mais lii baa jàmm la Alliance waaye daay la Balla combat bu doy waar combat bii Balla ku taxawal lii mais Ibulaay promoteur bi waaye Ibulaay te boo loo ci xamul bi mooy premier journée ci làmb mu ñëw indil nu affiche bu mel nii macha allah affiche bi li mu nu indil premier combat ba dernier combat lépp a neex waaw am na ci yoo xamante ni yëpp ay grand combat la dangaa mën a taxaw ni di way daal déedéet mënta ne waaw ndax kenn ku ci nekk rek le jour ji rek ngay xam en tout cas li ñu waxante fii waaw le jour ji nañ ko jëfee rek parce que amateur bi loolu tax muy dagg biyam di ñëw stade mais pas arbitre sifflé génn seen diggante ngeen di raayal ku ci ne di raayal sa morom sa ginnaaw yooyu taxu ñoo jóg wala boole kii toll nii waaw kii toll nii day na waar kéemaan voilà ñi ñu boole ñëpp ay c'est Alliance Birame de bi ko fi Bécaye taxawee fii lu ne mu wax ko keroog bi mu jàkkaarloog moom arène nationale da ko wan boppam de mais Alliance xale bii ngay bëreel jël yi gën a rëy ci arène nationale bi moo ko daal am na Anaconda ki daa ko bëre yàlla na ko yàlla may ndam foo teg loolu waaw gannaaw baatu onsi billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba yàlla rek ay dëgg te mooy borom dëgg moo fi jox Bamba dëgg ba tax mu daal di signé Bamba ne wa salaamun alal ma ne tabaxalu daal jërëjëfe Serigne Touba gannaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi di gërëm suñu ñaari waajur di wax suma yaay yàlla na ko suñ borom xaare àjjana di gërëm suma sëriñ suma wasila Serigne Bassirou Fall alxuraan ibn Serigne Mbacke Fall xam nga di gërëm xalifa Serigne Mbacke Fall muy Serigne Cheikh Thioke di siyaare Serigne Gunda Fall mi nga xam ne mooy suñu xalifa période bi mooy xalifa Serigne Bassirou Fall alxuraan ak njabootu Serigne Bassirou Fall alxuraan bi yëpp di siyaare Seydina Ousmane Mbacke Noreyni di siyaare Serigne Makhtar Mbacke Noreyni bu baax a baax a baax di siyaare Serigne Aydara Mbacke mu sëñ Dame Faati muy sama kilifa maa ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare maam Cheikh Fall ibn Cheikh Ablaye Fall Ndar mi nga xam ne ñoo dëkk muy suma papa du suma sëriñ di suma lépp di siyaare bépp doomu yëmbal boppi doomu bawal maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa yëmbal di nuyu waa bawal. fan nga teg ci ku ndàkk bëre yàlla na ko yàlla may ndam. waaw parce que làmb dañuy fàtte ndaanaan quoi man fii laa bëree góos jàmbaar kon kii mënuma jaaxal fii laa bëree doomu bay laa xam nga làmb da ngay jékki-jékki nekk say dynamique boo siy nekk li ma waxoon si Bécaye rek yaa mën ñëpp mais boo bëree benn combat daanu bëriwaat daanu dañuy fàtte li nga mën ku tegle ñaari combat yow la ñuy gën a favoriser. wala nga jàpp ne yaa ko daal wallaahi lépp lu ñuy wax si mbër maa ko billaahi wallaahi wa taala làmb nag làmb la quoi mais maa ngi ñaan yàlla lépp lu mënti am jour boobu yàlla nañ yëkkati sama loxo di nuyu assistant bi tamit maa ngi jégalu suñu papa Thioune Ibulaay promoteur bi Baye Ball ak gars yëpp suñu mbokk homme de tenue xam nga ñu leen di nuyu bu baax gars yi ñu leen di ñaan tamit yéen xam nga yéen defar rek a leen tax a jóg mais dañu gis benn affaire boo xam ne mi ngi commencé xew si làmb te jëmul kër quoi xam nga ñun ñi ñuy topp rek la ñu am ñun amuñu lu dul suñuy supporter nañu waxante dëgg xam nga nit mënul yàq biyam jël tisetu 15000 def ko si yaramam jënd billet duñ nelaw duñ naan xam nga jouru combat bi ngay ñëw gis ñu leen di humilier ku la ko wax da lay nax sëru faala ngi mooy sama ménagère am na benn jour boo xam ne suñ benn booy doon bëri ki ñu jàpp xaw ma ko dama dugg si duus bi doon saw yi bàyyi ñu koy dóor yoo xam ne wallaahi ansi mujj ma saw jour boobu dama toog fi ma toog di jooy mu wóor ma ne bu doon kuñ ko def la damaa xam kooku noonu damay jaay sama bakkan te ñun ñëpp ñoom suñuy mag lañ wala suñuy raq wala suñuy papa ñun ñoo bokk lépp ñun ñoo bokk ñun kenn waruñoo mën a jaxase mais ñoom yenn saa comme defara leen tax a jóg nañuy toloore yéen yi quoi ñu ñuy jàppale ñu leen siy jéggalu tamit bu baax parce que ñëpp xam nañ ne bu ñëwul rek làmb du am mais nañ ñuy jàppale xam ne supporter dañoo bokk si ñun quoi ñu jàppale ñu si bu baax non xale yi war nañoo yaru dëgg la mais ñoom nañuy comprendre yenn saa yi xam am na loo xam ne tamit neexul si xol booy moom gaa xaw nañoo sikk mais ñoom nañuy comprendre di toloore yéen yi quoi non mais loolu am na solo mais parfois ñi nga xamante ne dañuy accompagner mbër yi ba tey ci loolu laa lay wax parce que des fois lamb dafa am ay règlement yoo xamante ni daf ci am des fois da ngay ñëw ànd ak accompagnant ñu ne la fii doo fi jaar nga ne par force fii laa jaar xam nga loolu ñun fii mën nga nu ko def ñun mais boo ko defee foo xamante ni tey service d'ordre dañ fa taxaw ñoom ñoo la gën a ës dañ naan la fii tamit doo fi jaar loolu mooy indi yenn kii mais bu fekkee ni dañ la ne règlement lii la wax pour fii amoo droit jaar fële nga am droit jaar mais bàyyil fi la wax ne doo fi jaar dem loolu lépp buñ ko defee rek problème du am mooy kuñ ci jàpp maam nañ la génnee ba ca biti waaw lépp lu ñuy def ñu def ko loolu bokk na ci loo xamante ne dina waaw mais comme ni ko gars yi waxee rek ñoom ñëpp dañuy ñaan rek ñoom ñëpp
ñoo bokk stade bi. laay dëgg la parce que ñoom ils sont là pour ñu protéger. moo tax ñu bàyyi seen lépp bàyyi seen i itte. bàyyi seen i lal ñëw taxaw moo tax mu ñëw bëgg mu jag bëgg defar bés bi. loolu ñu leen fi ñu defaraat comportement yi rek defaraat jikko yi. waaw lépp rafet. waaw yàlla def jàmm. ci lan nga ne. sant yàlla rek auzubillah bismillah inna wani yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul gàcce nga lama si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni waaw di ñaanal borom Daaru Noreyni yàlla na fi yàgg di ñaanal tamit képp ku kilifa diine si dëkk bi di la ñaanal waaw tawféex ak gudd fan ak tarixa yi fi nekk yëpp waaw di ko sàkku tam si ñoom waaw di nuyu assistance bi fi toog yëpp di nuyu suñu grand Ibulaay promoteur bi waaw di nuyu suñu père Thioune di nuyu Baye Ball di nuyu ñu fi ceene ñëpp daal waaw nuyu itam waa Parcelles 1 ba 26 ak Ahmed Sarr bi mu àndal Assane maa leen di béggee ak ñoom Serigne Fo gars yi mu ànd maa leen di béggee di jégiree Baye Fall bi di béggee man la sama waay Franc nee na ku dàq bëri yàlla na ko yàlla may. waaw gisoo mu andi kurusam bu paree astafurlaa yu bëri lay def si loolu mu wax xam ne maa ko dàq bëri foofu moo tax mu andi ndax moo tax ba may wax da nga mën a déglu lañ joxante cër rek waaw parce que ñun ñoo mën a defar làmb ko waaw ñun ñenn ñi ñëw pour yàq làmb ñoom dañoo am ñoom maanaam dañu ciy dugg pour am ci bës mais ñun dañoo bëgg teral suñu waajur yaa may dégg fan yële ma doon jéem a tegal affaire de Baye Fall mais xam nga ne lépp luy teg maa la ko li ngeen ma doon jéem a ñoddi si biti maa leen ëppale lépp mën na la amul ay respect yooyu noonu daa am loo leen doon jéem a ñoddi lu ñu góor di ñoddi maa la ko ëppale wóor na maam Serap Fall sa waay bëri ba damay ñoddi taalibe mooy dund ak yow ak alibe mais dañu daje sàng ngay yable di jiitu naan da ngeen di kii Ahmed di kilifa magum jëm war na mën a daw mais yor na jabar yor doom na def loo xam ne bu amee lu muy def na ko jox booy lu ñu def ci biti kon amul daw moo tax ma la koy wax man ak yow rek yow xam nga ne man ak yow rek xam nga ne dara du xew si man xam nga ne amoo fi di jël dara naan rek ma koy laal dama taxaw ne waaw taxaw ne alliance li ma la waxoon yéen ay français ngeen daa am loo leen di ñoddi loo xam ne nekkul si yéen sax da nga ma doon si Baye Fall ma la koy doon non yow dëkkal ci digg Baye ñaar Fall naa la dugal ma la koy jox mais da ngay jéem a ñoddi loo xam ne amul loo ñoddi si man la ëppee maa la ëpp doole maa la gën a xam nga nekk nit yéen booy yéen dof rek man du ma mbër yooyu ngeen di njabru de barke maam Serap Fall man lépp lu ma def maa koy fajal sama bopp dama taxaw ne yow lu yomb lañ seex muy làmb bul dugg ak man si beneen détail barke maam di dugg yow yaay say metti le dama toog ne rek lu yomb lañ seex muy làmb yow comprendre naka wax sax ñàkk xam lu mu war yéen booy da ngeen di noppi nii rek ngeen yaakaar ne ay waga ngeen wala ay dara ngeen lu góor di dàq maa la ko mën wóor na maam Serap Fall noppi yow ñu lay waaje génne si làmb yóbbu la nga taasu ñu nga noppi yow ngay wax mën na nekk waaw mën na nekk bu may taasu naa taasu si bamb rek après doy na bu may taasu naa ko taasu yow dawoo dara da nga ñàkk taalibe barke maam Serap Fall maanaam léegi ngay ñëw di nii buñ ci demee man dañ ko denc suñ sur roue di xaar leen mu génn mais bu ne ñu ñoddi ko fa man ak yow loolu ngeen ma loolu ngeen ma déclaré dama ko doon ñoddi fan yëpp mais tey da ngeen ma ko déclaré ak ma ko dal yow li ngay wax nii amul sens fii nii maanaam fii dara mënu fee xew da ngay doon taxaw ne ma taxaw man def ne ñu buñ nit génnee si biti sax ma ne la anaconda maa ngi nii kaay laale man dara barke alxuraan ba ma ko laal le ma cuub yéen booy ba ma génne ci biti ba ma ko defaatee barke maam Thierno di defaat doo bëree lamb ji buur na Cheikh Ousmane Noreyni wóor na borom daal non mais oui mais boy oui mais alxuraan laa yaakaar buñ génnee ma def la ko far alliance buñ génnee ma li ma la def fi ma defaat alliance alliance eh boy anaconda yow dëkkal maanaam si indien yi naa la duma naa la daan loolu laa seet alliance oui ma boy anaconda boy xam nga lan la loolu indiwuñu fii xam nga lu ñu fi indi signature jaay combat bi xam nga li ma wax mais du ay wàcc ci suuf ak ay yenn kii yéen li ngeen di defante da ngeen di bàyyi ba le jour du combat yéen ñaar arbitre bi génn seen diggante bu ngeen mënee sax wax yow gàjjante leen na ku ne seeti Ibra baaxum si yoon new mais fii ni fair play nga jékki rek tàng nu mu demee non moom fekk na ma toog yaa may dégg mu dagg ay saaga ndey man maanaam dama am su lu ma nekkoon maanaam du tàddi gi jël ma defar ma du kii moom mooy waneloo sama ñaaxtaal bi si làmb du ma ko waneloo moom ñëw na saaga def lépp ñëpp fekk nañ dama toog ceene parce que man ay saagante man loolu mu ko fëyante waaw maanaam jour bi naa ñëw kii insha allah top 5 bu ma ko dugal dootul génnati waaw xam nga nee na damaa ñëw fekk ko fii saago ñaata yoon lañ daje man ak moom kii def nañ signature jour présentation ñu daje stade dañoo nuyoonte waat toog jàpp si ñàmbur parce que dafa am loo xam ne dañ ma ko déclaré woon mooy cadre Baye Fall heure bu ñuy wax naan ay ñaari Baye Fall sax dama naan loolu nañ ko jël teg ko fee daa am lu ñu ma déclaré woon mais daa am loo xam ne da ngeen ma siy waaj a indi te loolu noonu fii la ëppee man lépp lu may def ragalu ma si dara sa waay man xàmmeewu ma janj ak joor alliance jour ba nan nga ñëw waaw nee na damay yóbbu top 5 kii benn bëre la am dawkal loolu bëre ngaaka la ay dawkal yooyu yow anaconda boo ma defee loolu duñ ma rey wooteel yow loolu nga xam yow ñeme woo anaconda doo xeex da ngay yóoru
danaa leen sa combat caatu ngeen da ngeen jàppante di bëri. sama combat caatu ngeen kam moo daw. daan ko yow da nga mais caatu ngeen moo daw ñëw jàpp. caatu ngeen dafa daw jàpp si ma. xam nga loolu sax détail la man laa la man caatu ngeen dafa téye samay loxo daw jàpp sama ngeen. waaw nga bañ loolu. non nu ma koy bañee. da nga koy bañ génn xeex ak moom. man booy yéen ñëpp xam nga da ngeen di jéem a incarné rek man affaire daay kaañu rayante après ngeen jéemoon ndax génn si loolu mais xam nga ne yow man a sama waay. yow doo xeex ak man ba may rayante ak yow. alliance wooteel. booy. tapé nga lekketu kese naku lay bëri. yow kon nagaa dof booy ma daje woon ak ragal dee na bu yàgg. yow maa ngi ku si am yaram. yow maa ngi ku si am yaram. dem ci beneen combat bi. balaa nga maa ñu woote. wooteel wala ñu si am yaram. bi. ka mooy yow sa yaram bi waaw lii xam nga ko. waaw lii ruso yow yooyu saa CNG may nañ la nga sol yére bëre parce que lii dafa ñaaw soxlawuñu état bi kañ ngeen di woote. man maa ngi woo waa Parcelles ñëpp 1 ba 26 di woo waa Grand F waaw waa Sanzala maa leen di woo waa Opine waa Daaru maa leen di woo bu baax a baax di woo tam waa Xar Yàlla di si jiital Boy Jola di woo sama mafia bi waa 0 heure maa leen di woo bu baax di leen wax combat seen combat di woo waa Reste du Monde waaw di woo Baye Daaru yëpp ak Baye Fall yi waaw rouge noir rek gaa ko jiyee xam nga vert blanc yeeg lépp maa leen di woo Baye Daaru yi wax leen ñu defal ñu waaw kun bi waaw ñun ñoom rek lañ am di woo waa Jilas tamit di woo waa Saloum waa Fatick waa Kër Ma Ndongo Saloum waa Kër Ma Jebel ñëpp maa leen di woo waa Boyar di woo waa Bawal yëpp maa leen di woo waa ngel ñoom di leen woo bu baax a baax di leen wax combat seen combat lañ ci jàpp bu baax a baax di woo Bawal yëpp di leen wax man Bawal 100% la sama papa Bawal sama yaay Bawal di leen wax ñu ñëw jàppale ma dooleel ma waaw kii Bawal la mooy Bawal mais ñun bu ñu pas Bawal bi ñu toonoo réunion dañuy wax mu ñëw si border si ma waaw nga yaa ngi naan nag mooy yóbbu ma Zéwi théâtre mais yaa si gën a jekk xam nga damay nuyu booy ma àndal yi nekk suuf ba pare tamit xam nga parce que ñoom ñi ngi jël seen temps yëpp def ko si man gënuma leen ëpp ma leen fulla ëpp ma leen fayda ku si mel ne Ngañ frontière numéro 2 Aline Thiam xam nga lu ma la ak suma booy ku si mel ne ñoon Papa Naar ñoon Sóora Aliou Ndour jigéen ñi ñoon Kumbis ay dagay jaara ñu nuyu man ñëpp rek 100% alliance bi yëpp ma leen di nuyu xam nga di woo suma papa Thierno Diop gis naa ni mu sonnee si combat bi gis naa jéego yi muy daj si combat bi man aw ma autorité bu may jàppale ñun yëmbal fee pax la dëkk moonte lu mu guddi yëmbal la ñuy ñibbi luñ mënte am yëmbaluñu ko moom laa lay wax ñun amuñu dara yëmbal fee ne koo xam ne mu ngi ñëw di ñu soutenir mais suñu papa Thierno Diop ak suñu yaay Maymuna ñu ngi leen di woo bu baax Ganda Kebe Kër Massar dëkkoon sama koñ di doomu yëmbal di doomu Farba maa ngi koy woo di woo waa Farba yëpp di woo waa yëmbal waa Jambi Réew xam nga lu ma la waa Sam-Sam 1 2 3 waa Fass Mbao xam nga di nuyu waa gëstu tamit di leen woo si combat bi waa naataange waa jàmbaar di nuyu suma waa dëkk waa Bawal xam nga lu ma la fi nga xam ne fa laa bàyyeekoo muy Bambey non moom léegi lay doog a fésal Bawal bu ñu waree bëri man waa Bambey xam nga lu ma la waa Ngoy Alusi la waa Batal fi nga xam ne waa Njoojoom suma cosaan xam nga di nuyu tamit waa Laañaar maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waa Vélingara waa station Vélingara bi arrêt alliance yi foofu sama mécanicien yi ak ñoom Thierno Sadibou maa ngi leen di nuyu di leen wax nañ ma xaar fan yi maa ngi ñëw di nuyu waa Casamance waa Binaako Sérif di siyaar tamit suma benn sëriñ muy Cheikh Samsidi bi nga xam ne moo nekk Binaako Sérif di siyaar tamit waa Binaako di siyaar tamit waa Bignone bi nga xam ne fa laa nekkoon waa Zik procureur foofu noonu waa ji ñu dalaloon foofu nga xam ne moom borom baax la ñu ngi koy nuyu tamit bu baax xam nga di nuyu waa croisement Ndios moom suma waa kër maam waa Toucar waa Dioyin waa Toucar waa Poudaay waa Dioudiouf maa ngi leen nuyu bu baax a baax waa Baari Ndondol xam nga maa ngi leen di woo bu baax si combat bi suma sëriñ nag muy sëriñ Cheikhouna Ciss waaw maa ngi koy woo sëriñ Abdoulahat waaw parce que ñooñu dañuy nit ñoo xam ne dañ maa fekk si ay jafe-jafe xam nga man mënoon naa ne sama làmb neexoon na mais ma jékki-jékki teg la benn défaite ak sans verdict mu xaw a am nu mu demee mais ñooñu dañ ma fekk di ma jàppale di ma jox xaalis wallaahi yangi maa ngi leen nuyu bu baax sëñ Abdoulahat sëriñ Daam ak Baye Diagne Pikine waa Pape Lambaye xam nga mu tegal ma ko si ñëpp di nuyu ñëpp rek suma waa kër suma papa xam nga di nuyu ñëpp di nuyu doo képp ki nga xam ne doomu yëmbal nga doomu caaroy nga doomu sam-sam nga maa ngi lay woo si combat bi ñu ñëw promoteur bi sànq ba tey mi ngi jooy amul sponsor te man sama carrière mun naa ne musuma si bëre dimanche te nit musuma noyé supporter kon tey dimanche dañ ñëw ñu ngi woo képp ki nga xam ne rek ñuy tiitaroo bul ñëw naan dama koy seetaan si télé bi ñëwul stade ñu wane suñ bopp di woote ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax bu dee dañ fee wax loo xam ne tamit dafa ëpp ñu ngi siy jéggalu quoi parce que waaw defar rek moo ñu tax a jóg waaw bu dee dañ fee wax loo xam ne danaa tamit ñu ngi siy jéggalu waaw di woo tamit Mansour Ba bu baax ak Père Ba ñoo jógee fi te duñ leen tudd parce que Père Ba daf ñuy jàppale ñun ñëpp ak Mansour Ba di leen woo bu baax di woo am di Moussa Ba di woo Sa Touba tam si combat bi mu ñëw jàpp si combat
ndeysaan jaajëf. jërëjëf combat spécial boobu am na solo Ibrahima. Pape Malick Ndour mooy ñëw nag. ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal